fekkee lu demewul nii soo xoolee yaay boy sonu naay yaay àdduna bette na maay bareer naay sama yaay bii laa doon wax moo yaay na fi dama ko fay indi woon nag pour ngeen xamante. digal ci biir. soxna si naka waa kër gi. ñu ngi sant yàlla. baa yéen a ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax. Tabara de day ànd ak sama doom bu yàgg ba léegi na fi di ñëw kër ga it doon xale bu baax comme ay xale nag bu ñuy ànd ma def ko it comme sama doom comme ay xale bu ñuy ànd nag bu yàggee foog nga xooli këram nemmee ko ay waajuram loolu daal moo nekkoon samay tànk tey pour ñu jéem a xamante. gis nga Tabara mi moo tal xaritoo waaye man taluma ko xam nga lan mooy sama xarit avion yi aéroport yi tout récemment laa ñëw sama doomu ndey moomu ndeyale woon madame ba ndey sa jur chéri Matar ba ma yóbbu fa benn petit 5 millions rek ak xeeb ginnaaw nag dangaa ñëwoon pour ñu xamante franchement man aw ma jot boobu lii nag bariwul nga paas ci xam naa su ma demee ba ñëw Tabara dina la woo pour ñu waxtaan parce que man moom j'ai pas de temps à perdre ci yenn yi. man lii indiwuma fi woon comme dangaa jóge ci xew te xam naa la nga fa def takku na ah bàyyi rek ma jàppale la ko waat dama ñëwoon rek pour ñu xamante. ah bon jërëjëf fii rek laa jëm aajuwul paas. ok y a pas de problème. jërëjëf waay. yàlla fi yàlla def jàmm. doo ko fiy def sax ngay xeeñ. Tabara Tabara. oui ma. Tabara li mooy maa dafa am ma lay présenté nga pare de sama temps yëpp ma war a génn amoo ko may présenté nga dul walla kaana bi xetam gu bon mu yàq sama xetu néeg sama salle bi kenn xamul lu muy xeeñ. Tabara moom amati ok sama téléphone yi amul benn crédit demal nga bi sama 3 nga jël fa 20 000 francs jëndal ma ñaari carte sooy ñëw ngay indaale cuuraay pour salle bi. àdduna bette na ma bareer naa yi sama yaaya booy ñëwal nga gindi maay yaay àdduna bette na ma bareer naa yi sama yaaya booy ñëwal nga gindi maay mënoon naa di xool mbaa may fekkee lu demewul nii. waaye yow li la dal bi yoon nan la nga mën a dale yow ni nga mënee woon a jàng ah soo xam ne sama yaay bu yëgee du am lu ko neex. daa am ay leçons yi moo rëcc moo tax mooy temps yi mu feebaree woon. ah ok waaw mais fexeel bii di ñëw nga assuré ko dégg mais yow ana kii seen directeur la ku bari wax ki rek. moo fa di bëri wax rek day laajte sax. kooku man damaa neex papa. yow lay def nii. papa na fi añ bi moo naaj ma koy jàppale. xam nga yow su ma la seetaanee góor jigéen nga nar a doon. waaw bu góor jigéen yi mooy góor jigéen pap waxuma ak yow sa bët yu ngand yi na mujj tey may wax nga may tontu. nijaay daal war nga bàyyi xale yi ngay xas topp xale yi naan leen góor jigéen caga lu nekk nga koy wax xale yi yéen yi moom rafetul bàyyi xale yi ngay xas rek foo toll. xam nga jigéen bu bon xam nga lu muy jur ay góor jigéen ngay jur ak ay caga parce que yaa ko liggéey na mujj tey nag may wax nga may tontu dégg nga baax li ma la wax yow nag su ma la fekkaatee ngay dëbbaat maa ngi dugg ci biir dama lay rey dégg nga baax li ma la wax ñàkk fayda dama la fekkaat rek. Ibrahima noppi leen na fi noppi leen papa bay boo ñu bàyyi ko noonu rek nii la mel bay boo ñu jàppee ko noonu bàyyi kook yàlla
jeex na Ibrahima noppil na fi noppi leen yeggale leen li ngeen di def te yeen noppi. waaye yow yaa ngi ne ma 21 ans ngay ñëw nga dugg fi 2 heures du matin. non parce que vol bi dafa escaloon Maroc. lii ma de tiitoon naa sax. wala loo def ak marchandise bi. tout est ok. bien sûr. yii man yow laa gëm. indi kaye bi ñu réglé. dangaa bëgg xaalis nag. ci la bokk ak nga bëgg xaalis moo may dundal. dama bëggoon ñu waxtaan pour nga jàppale ma ci Nafi ndax waxtaan naa ak moom ni ko dinaa fay sa jàng bi yëpp mais daal moom moo bañ. Tabara dangaa baax ndeysaan kon bi nga naan ma dama soxla sama maam lépp lii nga ma ko doon doyee Tabara il faut nga essayer comprendre ma kër gi fii kenn neew fi te sama yaay mag la mënatul lenn li su ma continuer di jàng kan moo leen di toggal ñuy lekk bàyyi Ibu continuer comprendre ma ma copine d'accord. ndeysaan Tabara de dafa baax rek ndeysaan waaye comme li la Nafi wax rek man bu yàgg ba léegi wéruma moo tax lu bari mënatuma ko léegi nañ ñaanal Ibu rek yàlla jàppale ko ci njàng mi dangaa baax rek macha allah yal na la yàlla fay. waaw kañ la ji waaye yëngu leen ci Tabara de. mais doon may ñaar tamit. maa ngi ñëw sama pochette ak ci biir. tey maa may 1000 francs. yow loolu sama duñu géer boole xam nga ne duñu boole. bilaay duñu woon. waa Ndaak looy xoolee kii di romb xanaa danga koo xam. bu baax soxora tax ma xam ko. yow kii bon gi mu bon. ay Ndaak yow daal mën nga ne jubóowoo kenn. yow kii dafa bona bon. ay gis nga boo ko gisee kursam gii mu mel na nangu leen ñaan bon na soxor na iñaan na. billaahi sa suuf la saaf ba mu tàng mun na ca dëj ay njabootam lekkuñu naanuñu génnuñu waxuñu barke kii bon gi mu bon. waaw moom fan la dëkk. man xaw ma ko kii moom rek laa xam. fu mu dëkk moom. gis nga sama kër. waaw 4e kër bi. Ibrahima Ibu yaay. waaw Nafi lan la. Ibrahima. Ibu Nafi dawal may ma ndox gaaw. dawal may ma ndox Nafi may ma ndox prise bi la may ma ndox Ibu Ibrahima Ibu ndànk Ibu ay Ibu ma jaaxal Ibrahima Nafi gaawal. lu tax ma woolu leen Tabara mi laa bëgg a xam ndax mun na bàyyi wala kaane yi wala mënu leen a bàyyi. wax ak yow dafa jot Tabara. Tabara quel est ton problème. famille bi dañ ci gis kenn kuy am na ku wala kaane wala ku yoru dara Tabara maman dafa bëgg lu baax. bëgg ñu lu baax. pourtant du sama yaay mais bëgg lu baax laa xam ci moom ba jël ko ci moom kon yow lan la ba lu baax luñ la jox nga jox ko Nafi daf laa gën a bëgg lu baax ah Tabara. Anta pour man ñu ñàkk ñu jàppale leen loolu dara nekku ci ndax ñoom li leen dal mënoon nañoo dal. arrête yow léegi damay wax ba ciy teg baat dinga bàyyi Nafi par A ou B dinaa ko faje neneen nag lu wax. Jatu maa fi fan la toll. Ibrahima moo feebar Nafi yóbbu ko kër sër. xoolal man duma sa morom de mënuma la jox sama ñaar téeméer mu ci guddi ne la maa fi yàpp laa bëgg nga naan ma ay Nafi dafa yóbbu Ibrahima kër sër man lan moo ci sama yoon lan mooy sama yoon ci loolu leer na ma ne danga koy yebal rek pour mu dem ci kër xaj ta moom yelwaani